rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. bokk ñi bokk yàlla assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. ngi dellu si ci beneen jataay ci waxtaanu àjjuma comme niñ ko xamee. tabaarkàlla yoon bii weesu ba tey ñi ngi woon ci responsabilité yi ak suñu boroom noonu muy waxe tabaarkàlla nga xam ne boo ko déggee te doyloo ko daanaka doy na sëkk njariñ. mu mel na ñi ngi tolloon ci ba may tooñ Imam Touré naan ko bu ëllëgee borom bi dana leen laaj ndeysaan. waaye beneen Imam Touré bi waxtaan wi jeexee mu wax ma lu am solo. mu ne ma oustaz mu ne ma gis nga ñi ngay wax dañuy agressé ka nangu xaalis yi ca def tux ak yu kenn xamul. mu ne ma sama buntu kër la ñuy taxaw damaa wax ba sonn ba ma sonnee ma dem ba ca sëriñ Gàllaajo Ba. Gàllaajo nee na ma bind naa ba sonn fu ma yóbbu bind naa ba tas faale wuñu waaye leen wàcc ngeen. Gàllaajo bu defee loolu wàcc na ndax ku nekk fa nga mën a yem. wal yuxayyiru bi yadi la yàlla waxoon ngeen dindi ko ak seen loxo. nee na bu ngeen ko mënul dindee seen loxo nee na ngeen wax ba mu daj ngeen wax faalewul leen nga toog sa kër naqarlu ko bu yow ma xeyaamee yàlla buy duma du la ci boole. loolu dong la. waaye ku gis li nga war a faj te mu wóor na ne boo waxee mu faju te waxoo boo léegi ñu duma la. waaw mu ne ma Gàllaaju fu mu xam dem na fu wax nga bind fexe amu ci. te ñi ngi nuyu sëriñ Maajoor Jaay tabaarkàlla buñ taxawut fii moom moo fi taxaw. yàlla na yàlla barkeel liggéeyam te ni mu koy defee itam am na solo lool. moom daa mel ni sax moom affaire bi moom moo ñu ko dàq. yàlla na ko yàlla fay te yokk wér. waaye di nuyu suñu mbokk yi tasaare mbaax nag moo leen fi tax a ñëw. dañoo bëgg luñ fi jëlee ñu fexe ñeneen ñi jot si ci jumaa ji jot ci. ngi wax BN TV ak Jamono TV ci Serigne Cheikh Ndiaye ci seen xam-xam ak ràññee. BN TV nag si bu am solo la di dem fu nekk di liggéeyal ñu bari di jàppale ñu bari ci màggal yi ci gàmmu yi ci xew yi ci programme yi. ñoo ne dañoo am yéene te tasaare mbaax jël wax bi jox ko ñeneen ñi ko mën a jëriñoo te ak suut fii. yal na yàlla fay leen sàmm leen ci barke bi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. xam nga responsabilité yooyu li tax borom bi bu ëllëgee def leen di laaj mooy bu ñu demee ci Ali Imran borom bi mu ne xul kan la wax xul mooy borom weer yi ñu ne dañ koy màggal muy Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. la ñu waxoon ca màggal ga wax ko ca gàmmo moo xewaat ci gàmmo gi. Yonent bi nee na ñi ma nar a fottasul nee na ñi ma nar a fettasul ñépp naan dañ may tàntal naan dañ may tuddee ay doom ña ngay joxe ay lekk ña ngay dem ña ngay dikk suñu paree ñoom ñépp ci benn aaya laa leen di pesé. ku fees nattuwaay bi ñu jël la ku feesul nattuwaay bi ñu bàyyi la. ñu ne ko ban nattuwaay yow mi nga xam ne yaay borom weer bi muy gàmmu gi. Yonent bi ne ci Ali Imran bi borom bi defee bàkkoom boobu ci xul li ko jiitu dafa waxoon ne yow Yonent bi xul waxal ñaari xulan ci yu jar a bàyyi xel. benn bi def na ko wax ne ko qul waxal in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yow Muhammad mu ne ko naam mu ne ko ñi lay tuddee doom di la tàntal
di dem di dikk nee leen bu fekkee tànt yi ñuy def ak tuddee doom yi ñuy wax dëgg di ci ñoom fattabi'uni nañ la topp di pratiquer di def ndigal di bàyyi tere ma doog a enregistrer seen tuddee doom yi ak seen tànt yi xam nga yàlla farataam ak sunnaam kenn mënu koo tax a bàyyi moom ngay sévérité gi nekk ci moom ak ay principe am yow loo mën di indi mënoo fexe ba borom bi renoncé ci ay principe benn kàddu ko du changé xul nee leen hey tuddee doom yeeg fett su yeeg daalu yeeg wax jeeg kibatu keeg Mouhamed laa bëgg Mouhamed seen nodd yi mu ne ko seen julli yëpp ci aaye benn laa leen natt ku fees nattuwaay bi ma jël la ku feesul nattuwaay bi na ma dimbale mu ku ci waxam qul nee leen in kuntum tuhibbuna allah bu fekkente dëgg la ni jullit yi ñu woote dëgg la dañoo bëgg yow Mouhamed bu ëllëgee nga mën leen a plaidel fattabi'uni nee leen nañ la topp defee ndigal yi bàyyi tere yi su boobaa yuhbibkumullah man yàlla ma enregistré ko daal koy accepté nangu te su boobaa itam wa yaghfir lakum ma suturaal leen jéggal leen dunubakum ñoom ñëpp seeni bàkkaar yàlla mu ne fii laay nangoo gàmmo gi ne fii laay nangoo gàmmu gi fii laa koy nangoo jeex na amul ñaari natuwaay benn rek la yow daal defal lu la neex yàlla nee na boo paree daal maa ngi lay xaar ci ndigal ak tere jigéen gi nga xam ne lu ko neex lay sol lu ko neex lay def fu ko neex lay dem léegi nag ba gàmmu jot mu muuru ba jekk ci kanam sëriñ bi ñëpp muuru sol lu weex mu yaakaar ñii ñëpp ay taalibe ndeke buñ compté woon ñi jaam amu ci sax ñaar ñi ñëwoon ci gàmm gi bu dajeek ñoom Dakar du leen xàmmee du leen xàmmee de yàlla daal ne d'accord uma loolu qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni dangeen koy topp nuru ko tege ci yoon bu dul loolu du ma ko nangu waaye dafa ñëw seet si Mouhamed borom guddi gi borom gàmm gi ne ko dama laa sopp lool ñi waxtaan ba muy dem mu ne ko Mouhamed ne ko loo bëgg mu ne ko aljanna yéen ñu ne tekki ma yaa mu ne ko doo seet beneen bàcc ma sàmm mu ne ko seetuma beneen aljanna dong laa bëgg seetuma beneen lijjantuma beneen yéen ñu ne waa tekk 5 minutes ne ko dimbali ma ci ay rakaa dimbali ma ci ay julli dimbali ci naafilu guddi di ko limal ba mu yëg ne affaire bi yombut yaa dafa am ci lu muy tegu lu ko yéen di wax ba yàlla jógee ci xul jooju dafa dellusiwaat ne ko yaa Muhammad mu ne ko sama wax ji bul yaakaar ne dafa bari de mu ne ko damaa xam ne su ma waxee ba alxuraan pare du ma waxaat qul in kuntum tuhibbuna laa la ko waxoon fii mu ne ko qul waxal yooyu tamit ne ko lu may wax mu ne ko boo àggee nga wax ak président yi tey ci laa lay yónni tey dama laa yónni ci parti pouvoir yi ngandlu bu ñu dem ñu escorte leen fu nekk nit ñi jàppale ñu naan xajal leen mu jàll léeg-léeg kooku nekk ab sëriñ taalibe yi mu am parti pouvoir lu mu wax ñu def ko léeg-léeg muy président yàlla mu ne yonent bi ci parti pouvoir yi tey laa la yónni allahu akbar mu ne ko lu xew mu ne ko nga fàttali leen sama doole xul laa la waxoon moo tax xul yi ni mu bari xul yaa ayyuhal kaafiruun xul huwa allahu ahad xul in kuntum tuhibbuna Allah xul lillah gis nga qulillahumma lu may wax tey mu ne ko parti pouvoir bi te dama laa waxoon ci gars yi peuple bi laa la yónni woon ne leen bu dee bëgg gi dëgg li ci ñoom nan la topp mu ne ko tey nag parti pouvoir su ma la ciy yónni man ngay tudd waaw mu ne ko li tax nga may tudd mu ne ko li tax nga may tudd mooy ñoom comme dañu am parti pouvoir am doole foog nga tudd ma bu ñu amee xel dana jiit xanaa loo may tuddee mu ne ko boo àggee nga ne qul allahumma malikal mulk boo àggee nga wax parti pouvoir bi ne leen seen pouvoir bi ñu yor maa leen ko abal soo àggee nga waxal ma Jomaay ne ko 16 bi mu toog sama 16 la man yàlla abal naa ko ba jëmbi jamono soo àggee nga wax ma maître Ousmane Sonko ne ko 16 bi mu toog maa ko abal dinaa ko soxla bis waxal ma président Union africaine yëpp ne leen 16 yi ñu toog maa leen ko abal
xul yow yonent bi awaay waxal ma parti pouvoir yi ne leen allahumma malikal mulk buur yi man la maa du dee du ma sonn du ma nelaw du ma jaaxle te amul vote ñu naan tey ngay wàcc ak yéeg ngaak nañ ko coup d'état kon nguur bu mag gi man la li lay di wan ne maa leen jox seen bos mooy seen parti pouvoir yi boo àggee ne leen ndax yéen a ngi nelaw ñu ne waaw yéen a ngi fàtte di juum di jaaxle di sonn mu ne loolu yàlla moo ko daggee seen nguur gi ngir bañ seen nguur gi mat ndax yii su amutoon léegi da ngeen di niroog moom moo tax mu fexe ba yow président bi ngay nelaw di sonn di jaaxle di xiif di sonn di dee di dem wanag di xiif di mar yàlla mu ne lii dañ ko daggee ci seen pouvoir yi ndax du bañ mu mat xamoo gis nga bëri na ñuy tiitru fii Sëriñ Gàllaade di tiitru fii di rey seen bopp gis nga bu ñu amoon pexe ci yàlla rey nañ ko bu yàgg jël nguuram ñoo xamul fu mu nekk rek ñii di xëccoo nguur koo gis muy xëccoo nguur yàlla mu ne su jotoon sama nguur gi rey ma jël ko wante kuy xëccoo nguur moytu ko mu ne ko lu tax yéen di bu waagee nga waxoon ma parti pouvoir yi ne leen tuutil mulka man tashaa dama leen fekk ci biir gaaya waagee nga ne ma Jomaay dama kaa fekk ca njaga ñaaw roppal ko ndànk tegal ko ca pale ba dafa am lu ma bëgg a wax ak moom jël Sonko teg ci wat ga yow yonent bi na nga fexe ba sa waaraate bi ne law di law ba àgg si de poste di law ba àgg ci Babacar Ndiaye mu toog ci minbar ba wax ko na al ulama warasatul anbiya yaa Muhammad mu ne ko naam mu ne ko wa tanzi'ul mulk waagee nga waxal ma président yi ne leen wa tanzi'ul mulk mimman tasha bis dana ñëw man nangu ko Allahu akbar buñ nguuroo ba doyel nee leen bis dana ñëw ma xëy ko nangu wala ma nangu ko digg bëccëg wala ma nangu ko digg guddi waaye en tout cas daal bis dana ñëw ñoom ñi yëg ne nekkatuñu parti pouvoir nekkatuñu président yaa Muhammad mu ne ko naam wa tu'izzu man tasha waxal ma parti pouvoir yi ne leen képp ku jubal ci nguur danaa la teral Allahu akbar nee leen ku ca toog te jubal bu ëllëgee ci lay doog di am nguur gu complété nguur gu complet wul waaye buñ jubalee nee leen dig naa leen nguur gu complet bu amul sonn amul xiif amul jaaxle amul mar waxal ma ko parti pouvoir yi yaa Muhammad mu ne ko naam mu ne ko wa tuzillu man tasha nee leen képp ku jay dof dof dinaa la toroxal digg bëccëg wa tudillu dinaa la toroxal boo laa say bagage digg bëccëg man mi nga xam ne maay borom nguur gu mag gi waxal ma ko Jomaay waxal ma ko Sonko waxal ma ko parti pouvoir yépp yaa Muhammad waxal ma ko sax sa moroomu yonent yi wa yaqtuluuna nabiyyiina bi gayri al-haqq daalika bimaa asaw yaa Muhammad mu ne ko naam mu ne ko bi yadikal xayri nee leen bu ñu lekk benn dërëm bu ñu sàcc benn dërëm nañu maandu ndax bi yeddika ci man sama loxo man yàlla alxayri ci la yiw nekk ci la lépp mat nee leen bu dara buur seen bët nañu réglé nañu jël li moom bu ñu njuun njaaj nañu àtt dëgg nañ ko teg ci yoon ndax lan bi yeddikal xayri man yàlla maa yor yiw wallaay buñ teyee naa leen sédd ëllëg bañ doyal yaa Muhammad mu ne ko naam mu ne ko waxal ma ko parti pouvoir yi yaa Muhammad mu ne ko naam borom guddi gi borom gàmm mu ne mu ne ko innaka ala kulli shay'in qadir gis nga yàlla ji nga am mu ne mu ne ko lépp la man pour mu wax la ne lépp la man mu ne mu ne ko tuuliju layla fi nahaar wa tuuliju nahaara fi layl ku fexe ba bëccëg gii ñuy xoole leerante ñu seet seen ñëpp tëddi te waxoo kenn tëddil kay war ngaa xam ne lépp la man yàlla du fëgg kenn ko jógal tëdd lëndëm na waaye da ngay seet rek kenn ko ne naan man de damaa sonn ñii di tëdd ñii di xaran ba ñëpp tëdd boo doxee 3 heures du matin 4 heures du matin nga dox ci mbedd mi da ngay gis ne lépp nee na selaw biri bi bëreetul te déggoo fenn ñu ne malaaka bi ne ne ramasse wala aca génn leen tëdd leen yàlla mu ne ko ki fexe ba nga yëg ne léegi heure bi changé na heure bii moo war a dugg si kooku kay xanaa bu ne lépp la mën nga wax kaa gëm mu ne ko mu ne ko naam mu ne ko bi ci topp mooy wa tuxrijul hayya min al mayt waaye nag wa tuxrijul mayt min al hayy
mu ne ko ku fekk lu dee ba wow kaw nga fexe ba mu dundaat di wax fexe liy dund nga jëlee ko ci dund ñu yóbbu ko ci dee ngay wax ak sa moromu nit ba mu yàgg mënatoo koo gis ci jàkka ji ñu ne dee na ay jamono yow mii toog ci jàkka ji am ñam ñi nga woon wala ab carotte mbaa ab supame loola la nit ki lekk mu nekk mëni yu loola nekk mëni yu nekk ci sa bopp bi moom la yàlla def mëni yu ñu defal ci abiyasu nit ñu jël ruuxa gi ca alamul arwa boole ko yaram wi complété ko indi ko yàlla mu ne ko loolu ki fexe ba dee boobu nekk ci dund bu la waxee ne innaka ala kulli shay'in xadir lépp la man nga war kaa gëm yaa Muhammad mu ne ko naam mu ne ko tax dégg nga la dars bi mu ne ko dégg naa ko te du ma xëccoo nguur te du ma ko laaj ku ma fal ma bañ du ma jëfandikoo pouvoir du ma jëfandikoo doole te dinaa yërëm ñëpp danaa bëgg ñëpp danaa sopp ñëpp yàlla na ko waaw kay lii rek laa bëggoon a dégg mu ne ko ndax fàttaliku nga yónnent yàlla Suleymaan mu ne ko waaw mu ne ko fan laa mu jóg moom mu ne ko xanaa rey ko ci digg sànce ba mu ne ko moo ma ñaawoon noonu nguur moo tax ma def ko noonu ndax ku ma ñaan nguur ma fiiree la yeneen yonent yëpp dañ ne yonent yàlla Suleymaan da ngaa juum lu tax ngay ñaan nguur gu ma sëkk ak nubuwoo gu ma sëkk yàlla na ko dinaa la may nguur gu ma sëkk waaye nag dina am fu ma la dompee ndax dafa bokkoon ci yonent yàlla Suleymaan li mu doon ñaan mooy su ma waree dee ma deexee ca pale ba nga xam ne moom la ma jinne yi defal lépp du or yàlla ne pat bàyyi ko ba mu xëy si toog ca gàngu naayam ga mu rey ko ci digg sàncee ba jinne yi toog ñetti fan ñi muñ koo tudd kenn ñi muur yonent yàlla Suleymaan ndax jinne yi ñoo ko doon defar goudron yi ngay def tëli yi ñoom ñoo ko njëkk a defar yonent yàlla Suleymaan bu soxlaa jóg ngelaw li mu war ci ngelaw li ñu defal ko pale boo xam ne lépp or la ci suuf lu mu soxla rek jinne yi daw indi ko ndeke deena bu yàgg yàlla daan ne max yi di lekk dara yéen Suleymaan nit la kii moom a ñaanoon nguur ma may ko nguur na ko doyal il faut que bis ñëw ma weer ko ci kanam ñëpp pour mu xam ne nit la max na ko nu may def mu ne dama lekk yet wi wéeru boo lekkee yet wi mu ànd ak yet wi daanu ak yonent max ñëw rek lekk yet bi naka mu lekkee yet bi rek Suleymaan ànd ak 16 baat bagage yam yorono kopp naanukaay baat yëpp na xalab ci digg sàncee bi jinne yi tiit yuuxu nit ñi reetaan leen ne da ngeen ne woon lu dara xew ngeen xam ko kii dee na bu yàgg xamu leen ci la yonent yi ci la jinne yi commencé ne yàlla may leen licence may licence ndax nit ñi duñu gisat di ñu tooj yàlla dimbal leen ba duñu gisanteeg ñu ndax reetaan gi leen nit ñi doon reetaan yàlla ne Suleymaan acca dee na et puis c'est tout ñu ne la mu ne parce que nit la nguur gi mu ko ñaanoon moo tax mu fiiree ko moo tax da nga koy bàyyi tout doucement yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi muy tëddee ci basan yu wow yi ba yaram wi marqué borom gàmmu gi Omar ibnul Xataab ñëw yaa Muhammad mu ne ko naam mu ne ko lii ëpp na lu xew mu ne ko dañ lay defaral lan ndax fii nga tëdd nag wala basan yi ni marqué sa yaram wi aussi ida jaa nasrullahi yàlla nee na su ndimbal dikkee ndimbal dikk na kay wal fatu ubbi maa ko war a ay te ngay gis annaasa nit ñi yadxuluuna na ñuy dugg fii diin laay ci diine yàlla afwaajan mbooloo fa sabbih yàlla na ko taxawal foofu ba mbooloo mi ñëwee lan laa la wax fa sabbih bàkkal yàlla bul gis mbooloo mi sinon daf lay trompé ñu fi xëccoo mbooloo yëpp te gis mbooloo mi dañuy àll yàlla ne kon iza jaa nasrullah bis bu ma la dimbalee ba am taalibe yi ñuy ñëw addee di ñëw ñuy tukk sa kanam di toog fa sabbih nag ma bàkk de boo jàppee ni lii yaa leen gën wala di leen toroxalaka di leen maltraité araam na mutlaqan fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfiru te foo tollu déema jéggalu yow Muhammad ndax xamoo am na lu ma la dencal wala de wastaghfiru soo ko tegee ci yow ni ma jéggalu te gisoo mbooloo mi oyof suufe innahu kaana tawwaaba danaa accepté sa tuub yow Muhammad da ngay tiitaroo sëriñ tiitaroo diw Muhammad mooy seen sëriñ te lii la ko yàlla wax sa sëriñ na gëm Muhammad nga ànd ak sa sëriñ ngeen dem ca Muhammad alayhi salaatu wasalaam buy dof lu romb ko fa nga dem laa la wax non da ngay tardé de ndeysaan góor gu tedd gi Omar ibnul Xataab ne ko dañ lay defaral lal mu ne ko aturidu haakisa wi Omar di lox mu ne ko da nga bëgg a soppar ci
nuboo bi ak nguur nguur nga ma bëgg a def léegi parti pouvoir nga ma bëgg a jox yow danga may jokk yow Omar mu ne ko lan laa séq ak àdduna bi fii sampab laal daf fay xaj mu ne ko samp laal xaju fi Omar mi ngi mel ni kuy tukki voyage yi dem ba ci benn ker ngay noppalu pour bu ngoonee nga gont diggante foofu ndax tabax xaj na fi Omar na ko déedéet mu ne ko ñi ci àdduna ñëpp dañuy voyage dañoo noppalu ci àdduna am lu ñu réglé bu ñu fa bëggee di tabax nag dana nekk ci tabax di wut xaalis di sonn di meccetiku naan dëkk bi doxul dara doxul ba dee ñëw dox sa kaw nga ànd ak dee dox dem te la doon dox di góor di dox te yow sax dox daal di taxaw foofu la ñu mujj dara doxul affaire dëkk bi kay sooy da ngay waaru ba dee ñëw du dox parce que fi façon bi nga ko bëggee boo ko def noonu dañ lay wax ne la amal loo ñam rek sa biir dëgër nga mën a jaamu yàlla yow nag nga ne danga ko bëgg a dajale ay millions yàlla mu ne dee dana la bett te li ngay dajale doo ko am bi parce que dund goo xam ne mi ngi ànd ak ñu wax lu la métti dund goo ànd ak feebar ànd ak jaaxle ànd ak sonn ànd ak dee dund googu boo bëggee mu neex da ngay torox parce que mun nga nekk fa yàlla bëgg mu neex tuddee mu ko àdduna aljanna la ko tuddee fu mu bëgg mu neex kay am na la mu ci wax mais fi mu bëgg mun wax mun na xari kay li mu ci wax mooy mashaqa la laqad xalaqna al insana fii kabadin dama leen di bind ci fatigué ki àdduna neex ci moom mooy ki ñeme problème yi ki ragal problème yi la àdduna di naqari ci moom Omar di lox yonent bi ne ko yéen ñi ku ci am ñaari basan am ku ne man am naa ñaari basan yonent bi ne ko laajal ci mbooloo bi ku amul basan nga may ko sa basan ji te nga tëdd ci sa genn basan ji fii ngay gis sa jabar sa soxna rangale téeméeri kopp ak i palaat ak i kaas ci armoire am dëkk doon bi mu dendeel di yekk ci bool bu bënn yonent bi ne waxuma woon loolu moo tax président yàlla mu ne doole sama doole laa la abal te ku ma abal sama doole man yàlla lenn rek nga ma mën a fayee mu ne mu ne nuru borom doole ji ki ngay tuddee doom lu tax nga ngay tuddee doom bëgg mu nuru ko yàlla mu ne sama doole kay mu la ko abalee kay mooy parti pouvoir su ma la ko joxee kay damaa bëgg nga nuru borom pouvoir bi luy nuru borom pouvoir bi mooy am doole mën ñëpp ba pare sëgg yërëm ñëpp noppi yéen ci dafa bëri woon yéen mën a baale benn waaye ñëw na ci jumaa ji buntu jàkkaam di fa saw Omar ne bëreet saaba yi ne bëreet ñu ne nen dem rayi ji ko yonent bi ne téye ne leen bu leen dagg saw mi bu ngeen daggee saw mi naqam mel na métti mu jëlee ca feebar ñaareel bi moom fi muy saw xamul na jumaa la ñetteel bi moom ab yéeféer la du jullit wala xàmmee gi ràññee gi xam naa ne fii ku ñëwoon fi ci buntu jàkka ji nga bëgg a saw bu la fa saamaa mu fekkee bu la dóoree du ko doolee xaw ma saw mi foo ko yeggale waaye du fii moom yéen bi ñu bàyyi ko ba mu saw ba pare yéen bi ne ko kaay mu ñëw mu ne ko doo jullit de mu ne ko waaw mu ne ko ñaareel ba bi ngay saw dañoo bañoon a dagg sa saw mi pour bañ nga feebar mu ne waaw mu ne ko ñetteel ba xam naa ne yow xamoo ne fii barabu jaamu yàlla la ñun fii la ñuy jaamoo yàlla xam naa ne bu ëllëgee boo safee tuur ndox nga dem feneen ndax ñun fii suñu barabu jaamu yàlla la waaye ne ko yàlla ji ma dégg ngeen gëm di ko wax fii ngeen koy jaamoo ñu ne waaw mu ne dégg naa ñu ne moom asamaan ak sa suuf ñu ne waaw mu ne ngeen bàyyi ma saw fii yonent bi ne ko xamoo moo tax mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah muhammadur rasulullah diine ji laa doon wër diine mbaax diine yiw diine naxante waaye safara yow safara ngay jëm nangam dafa xaraam yàlla mu ne boo dugalee ñëpp safara ba pare aljanna yaakaar fay dugg te man damaa bëri yërmande benn waaye ñëw ne ko dama lay yelwaan ngir yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam borom guddi gi nan royee ci moom jikko yi te bañ a topp nii rek nii kese nañ xool ay valeur am incarné valeur yi jëlal benn ci yonent bi rek gën ñëpp dama lay yelwaan ngir yàlla yonent bi ne ko fii de yoruma fi dara mu ne ko yaa bon ni ma lay déggee ñu naan yaay Muhammad ma lay yelwaan joxoo ma dara doo dara yow saaba yi de bëgg kaa dóorati Muhammad ne leen déedéet kii xamuma xanaa xamu leen ne man ku ma xamul moo am waaye ku ma bañ amul ndeysaan daal di koy woo tabaarkalla macha allah daal di woo waa ji mu ñëw mu ne ko nañ dem sama kër ñu ñëw yéen di jël yére yëpp jox ko jël xaalis jox ko jël alal ja fas ya lépp
ne ko lii laa am deseetuma dara jëlal ma may la mu ne ko yaa fi gën wala yow kay yow yonent bi ne ko deet kaa ñu dem ba foog ma xasee woon nga tëggee ma fa ñu dem ba fa mu ko xasee woon mu ne ko maay sab géwal wallahi yaa baax yaa Muhammad wallahi ashhadu an laa ilaaha illallaah wa Muhammadu rasulullah tuub naa bis ni ki tey ndax diine ju mel nii laa doon wër jeex na ay amoo dara lu tax ma yalwaan nga commencé bu dee sama classe gi ay dimbali waay su ma amoon laa jox aw ma léegi lan la ah mu bañ la ba faw bañ sa diine ji Imam Cissé wax na ko fii bi ñu tuubal benn waay fii ñu koy bëgg a tuubal man na ko waaw ma ne ko boo tuubee ba noppi bàyyi ñu fi ñun bul xool ci ñun te nga dem jàngi suñ diine ji soo jàngee suñ diine ji pare da nga xam ne l'islam kenn du moom waaye boo xoolee ci ñun tem nga retiré waat sa candidature tem nga tubbi waat delluwaat nekk fee ndax ñun tegewul ci yoon Imam Cissé ne ma wallahi ni nga wax ni mu nekkee dëgg sax wax na dëgg ndax tubaab bi ñëw ci tuub ñu ne ko waaw foog nga tuub tubaab bi ne leen bàyyi leen ma jàngi waaye gis nga bi tubaab bi jàngee ba ñëw daf ne leen léegi li ngeen waxoon ma tuub maanaam mu ne yéen ñii yéen a war a tuub man li ma jàng ak li yéen a jëfe dara du ci dëgg man dégg naa ñu ne jullit du sax dégg naa ñu naan jullit du dégg naa ñu ne jullit du fen dégg naa ñu ne jullit du jëw dégg naa ñu ne jullit du liggéeyaate dégg naa ñu ne jullit du soxor dégg naa ñu ne jullit day bëgg mbokkam jullitam dégg naa ñu ne jullit lu mu am da koy dimbalee nit dégg naa ñu ne jullit day génn azaka dégg naa ñu ne jullit lu mu am da koy bokk mbokkam jullit te yéen lii yëpp defu leen ci dara kon nag balaa may tuub dem leen ngeen tuubi yii yëpp ba pare paa yi ne xew di ko xool ba tey paa yi tuubiwul waaye moom itam tuubut nee na su paa yi tuubul moom du tuub kon nag tabaarkalla Imam Cissé ngi taxaw ci darsam ñu ngi ziar ñëpp yal na yàlla nangu ñaan ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ñu dëgg taalibe Muhammad dëgg taalibe yonent bi tabaarkalla BNTV sëñ Bàcci Massamba bëgg a tasaare rek mbaax moo tax mu ñëw fexe aw wax ji bëgg a jël xutba bi bëgg a jël waxtaan bi pour fexe ñëpp jot ci ak Jamono TV tabaarkalla la àndal yal na leen yàlla sàmm yonent bi nee na woon awaay dimbali leen ma sama aaya ñeent saareel ma ko donte benn aaya la sax ngeen jëlee ko fii yóbbu ko fee kon ñoom dañoo bëgg a toxal fii yóbbu fee yal na leen ci yàlla fay ci barke bi yonent bi alayhi salaatu salaam suñu imam bii taxaw fii Imam Cissé yal na ko yàlla may fanu gudd may ko wér gi yaram sàmm ko maandu lañ doon wut ci imam ñun de gis nañ ci moom ak maandu kon nag yal na ko yàlla sàmm ci barke bi yonent bi alayhi salaatu salaam ak mbokki imam yi mu ko seq ak ñëpp imam Diouf ak ñoom imam Camara ak imam Soare ñoom ñëpp tabaarkalla imam Touré yal na yàlla nangu ñaan in uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh